Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. xam naa kàddu yi jëm ci waxtaan ci soxna Faty Dia Mbacké mën naa bañ a nekk kàddu yu gudd ndax lenn lu nekk nit ki day am lu ko ca boole su amee lu ko ca boole nag góorgóorlu ba xam loola saa bu ko waxtaane jotee mu mën ko waxtaane loola moonu boole ci lii ndax sama waajuru jigéen ñi ko xam ñëpp xamee ko soxna Faty Mbacké Lo Faty Mbacké jooju li ko indi mooy dañ ko tudde soxna Faty Dia Mbacké di taaw Cheikh Ahmadou Bamba bu jigéen mu yar ko itam nag la ko fa yóbbu ba mu yar ko it mooy waajuram wu góor maam Daam Issa Lo la waajuram wu góor tudd maam Daam Issa Lo ak Serigne Siré Lo bu sànnoo si ñoo bokk ndey ak baay Serigne Siré di magam mu topp ci moom kenn ku nekk xam na diggante Serigne Touba ak sànnoo si ba mu ko fa yóbboo it bokk na ci jeexit yi nga xam ne képp ku ko xam ku ne xamaale nga koog moom mooy jàngal ko alxuraan fu mu mës a toll fu nekk mi ngi kaamel bu alxuraanam di jàng di ko bind itam bind mu rafet bind ay leetar di ko jàng ku ko gis xam ne ki jàngatu bu alxuraan la ñu bari ci biir waxtaan yi léeg-léeg ma dégg koy wax ne fa la nekk ba dem kër waaye loola demewul noona jóge na fa lu jiitu mi dem kër man sax dama jàppoon ne waajuram wu góor ba muy génn àdduna daa jiitu soxna si di dem kër waaye bi ma gëstoo gis naa ne maam Daam Issa Lo mi baayam mi ngi génn àdduna 1945 maanaam 30 décembre 1945 comme bis bii nu nekk nii tey 30 décembre 1945 ci la maam Daam Issa Lo génn àdduna te jamono yooye fekk na soxna Faty Mbacké Lo mi ngi kër sëñ Modou Lo sax di nekk soxna ndax soxna Mbène Lo mi dib taawam ñu naan ko soxna Mbène Waadaan mi ngi dund ma nga Waadaan sugu jàpp naa ne xam-xam bu bari was na ko mën a jëlee ci moom ci fànn gu mel nii doonte mag la nag soxna Mbène moomu 1940 la judd kon dund naa maamam Daam Issa juróomi at kon du maam Daam Issa moo génn àdduna tax soxna si jóge kër soxna Faty Dia du it soxna see génn àdduna mu jóge fa ndax soxna si moom defe naa ne dund na ba 1969 kon bi ma gëstoo li ko fa jëlee mooy yaayam maam Faty Sey dafa doonoon koo xam ne benn doom boobu rek la am bi mu fa nekkee nag di jàng bañ ne wàcc na alxuraan ba man ko ay bokkam ca maso rek warak ñu ne ko yow sa jenn doom ji da ngaa war a dem waxtaan ak soxna si waxtaan ak baayam su ko defee ñu delloo la ko ndax yenn doom ji jigéen kët daa war a jege yaayam am na fu mu toll dañ ko war a delloo si ci la soxna soosee sëy dikk ganee si soxna Faty Dia am ak moom ay bis ci nañ ko waxee waxtaan ak moom ci loolu mu rafetlu wax jooji lool daal di koy waajal mu daal di delloog moom Masar foofee fa la ko sëñ Modou Lo sa jële mu ñëw bokk ci waa kër gi man nag li ma ci jot a fàttaliku mooy 1962 man bañ may yóbbu daara fekk ma am juróom-ñaari at ñi soxna si doon wër ma di leen tàggu maa ngi fàttaliku ne soxna Faty Dia moom ci la bokk ci ñi ma tàggu mu ñaaral ma door a dem jàngi moom ci la bokk loolu luñ fàttaliku la loo xam ne moom mi ngi mel ne tey ci man soxna Mbène it di taawub soxna Faty Mbacké Lo mi ngi may wax ne at mi nga xamee ne Serigne Makhtar Sougou nekkoon xaritub sëñ Baara lool
nekkoon fa li ñuy wax bokkiloo ci dafa amum at sëñ Muxtaar ñu dogal ko foofu ay tool mu war a yóbbu soxna Mbeen muy dem ca tool ya soxna Faati Mbàkke dafa ñëw ànd ak moom ne ko kii de moom borom këram daa nekk ci tukki te kat da koo fas yéene yóbbu foo xam ne kenn xamul fu mu doon tool yi sori yi ñuy wax bokkiloo ci nee na soxna si ne ko déedéet soriwut foofu fii rek la boo génnee sëñ Baara mii fa la nekk na dem bu demee lu war rek danañ ko def ci moom daal di koy waajal waajtaay woo xam ne mel ni kuy sëy ay bagage yi kër lépp loo xam ne nit dana ko soxla ci kër soxna Fat Ja waaj loolu yi jox ko soxna Mbeen mu yóbbaale ko bi mu demee ba foofa it sëñ Baara mi nga xam ne moom lañ dendal ci ay tool taxawaay bu nekk taxaw na leen ko foofu ba nañ fa jógee ñibbisiwaat del si Tuuba loolu yi nag dafa doon loo xam ne day wane ne soxna Faati Mbàkke Lo gannaaw bu mu fa jógee it téewut fu mu wëlbati ko fu nekk ci kër soxna si ci lay dellusiwaat waxtaanam ak toogandoog moom ak lépp kuy wax ku nekk moom ñaari baat yu mu wax nekk da nga dégg mu ne soxna Fat Ja soxna Fat Ja soxna Fat Ja moom say nopp dana ko dégg ba da nga mujj laaj kan mooy soxna Fat Ja ndax loolu day lu am solo ndaxub yar ki ko def ci yow ci jamono yoo nekkee ci ndaw am na nu muy mel ci yow noo xam ne moo lay gën a jege sax waajur wi nga xam ne moo la jur man nag soxna Fat Mbàkke dund na ma ak moom fukki at ak juróom ci sama dund mu génn àdduna yaa digganteem ak soxna Ja sorewut 1970 ca tàmbali ba ca la génn àdduna fekk na boobu soxna Fat Ja génn na àdduna ca daaw kon ñoom seenu génn àdduna sorewut di ñaan borom bi tabaraka wa taala ñoom ñëpp yàlla xare leen àjjana fay leen seenu liggéey lii yëpp day wane ne lu baax moom lu baax rek lay jur suuf soo xam ne suuf su tey la al baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi idnillah noo ngi am yaakaar ci ne ñooñee ak seeni njaboot ak seeni sët tey bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di jéem a jàpp ci diine ji ku ñëw ku nekk fekk leen ci lañ war a nekk muy di jàng xam-xam ak di ko jàngaleeg di jaamu yàlla di liggéey loolu rek moo fi nekk di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu fay leen seen tuyaaba yi lañ liggéey ak tuyaaba yi nga xam ne dañ koo meññ ndax it ku yar nit ci lu baax kooka la muy am ci lu baax da nga ciy jël sa wàll te du ko wàññi dara kooka it bu ëllëgee kum yaraat day jël wàllam yow mu jëkk bi nga jëlaat sa wàll loolu moo tax lislaam dafa sakkan lool boo xalaatee ne ku jàng fatiha tey wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy génn ñi dox ci diggante bi ñëpp ña la jàngal ak ka nga nar a jàngal ëllëg ak lépp da ngay xam ne lislaam lu duun la wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain